yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jot li boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wal xawla sadid wal foo aada nawiri yaa mun si lan xat jutali bi suuri sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit badaay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a safo seen Ndar Fall info ñu ngi fii Mbàkke pencum Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ñu leen ko digge woon rek ay bis yu nekk insha allah am na yéene indil leen seen émission li si biir ndogu yi tey jii nag ñu fas yéene ànd ak Serigne Khadim Ndoye nga xam ne mooy jëwriñu kër gi moom la sëriñ bi jël kër gi teg ko ci loxoom muy saytu lépp loo xam ne lu fi dugg la ak lu fi génn la ak lépp loo xam ne lu nekk ci biir kër gi la ginnaaw loolu tamit ñuy dalal Serigne Khadim Ndoye mi nga xam ne moo yor wàllum kër gi ak li ëpp si lu ñuy saytu si kër gi ci loxoom lay jaar mook soxna Bindu Njaay mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ànd boole yor magasin bi ginnaaw loolu tamit bala ñoo tàmbali ñuy nuyu Serigne Talla xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak dongo yi ak taalibe yéen ñëpp daal kon ginnaaw loolu dañuy jox Serigne Khadim mu nuyoo bu ko defee ñu tàmbali waxtaan wi insha allah Serigne Khadim bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisimilahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallim. auzu billahi mina seytaani rajim wa inni unshi'uha bika wa surriyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yaxduruni barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Abdoulaye Fall Ndar mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax góor ak jigéen mag ak ndaw di am mbégte bu baax ci émission bi ngeen xam ne da ngeen koy def site bi nga xam ne moo tudd Ndar Fall info ñu ngi koy ñaan ci barkeb Cheikh Abdoulaye Fall Ndar suñ boroom yokk ko def ci ay xéewal ba mébét yi mu am ci kër gi ak bëgg-bëgg yi lépp rek ñu daje cee ngërëmul Serigne Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi sant bu baax a baax liggéey bi comme nuyoo la ñu ngi ziyaara ñëpp rek di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fii Serigne Touba di nuyu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di ko ñaanal ci doole Cheikh Ibrahima Fall suñu borom may ko mu àggale ci barkeb Cheikh Ibra di ñaanal Serigne Mor Talla Fall mi nga xamante ne nii mooy xalifab Serigne Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko te dajale ko ngërëmul Serigne Abdoulaye Fall Ndar naal yëpp yal na ko yàlla may mu àggale ci barkeb Cheikh Abdoulaye Fall Ndar jaa ngeen jëf. amin yàlla suñu borom nangu ñaan yëpp xam naa sëñ Khadim kon ñun fi ñuy tàmbalee suñuy wax mooy kër gi nga xam ne mooy kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar nekk fii si Mbàkke Paalin sëriñ bi moom toogee xalifa 2017 yëkkati kër gi teg ko ci sa loxo mu nekk loo xam ne tamit yombut gis nañ ne kër gi booba tey amaan na ay liggéey yoo xam ne lu fi am la amaan na ay changement nekk na tamit kër goo xam ne kër gu wàccukaay la duñ la laaj sëñ Xaadim naka la dunde loolu ak naka la waajale kër gi ba nga xam ne ku fi ñëw rek alhamdulilah sa xol dana sedd da nga xam ne kër gi kat day mel ne amaan na beneen mbubb muñ ko sololaat ginnaaw daal loolu foofu la ñuy tàmbalee suñuy waxtaan ci sëriñ Xaadim bisimilah. waaw jërëjëf Serigne Cheikh loolu moom ak cant la rek ndax ki nga xamante nii da nga ko yoreel bor boo xam ne mënoo koo fay lépp loo xamante ni yaa ngi koy defal lay say kanam mooy gën a taaru ndax ñun dañoo xamul ku dul Sëñ Talla amuñ tamit ku dul Sëriñ Talla ndax ba ñuy dugg ci ay loxoom mënuñ dara amuñ dara kon bu yëkkatee lu toll nii nga xam ne mooy kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar wóoluñu ci yëkkati ko teg suñu loxo la ma ko waxoon rek lépp loo xam ne luy defar la duñ la ci xaar lépp loo xam ne luy yàq la duñ la ci xaar kon loolu moo doon suñuy mébét ki nga xamante ni nag ba nga mënagul dara moom moo la teete yor la yiir la yërëm la ba yàlla dogal nga man lenn la nga man bala nga koy manal kenn wala kenn di ca gis boppam jëmm jooju da cay gis boppam ñun Sëñ Talla mënuñ koo fay kon bu yëkkatee wëlër wu tol nii di kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar te ñun sëñ Abdoulaye la ñuy waaje moom la ñuy wàllee fuñ mën di nekk tamit ak ci luñ mën a ne luñ am lu ne sëñ Abdoulaye ñu ko defal
kon bu demee noonu mu yëkkati kër gu toll nii teg ko suñ loxo kon dafa am loo xamante nii la ma waxoon rek moo ci nekk lépp loo tàmbali sëñ Ablaye dina ko àggale kon ko ki la wax loolu ab ragal nag du mën a tàmbali te ñun nag yàlla dañoo bindewul ñu ragal lépp loo xamante ne nekk na suñum xel bu dee ci guddi gi la ci ñëw bu ñu xëyee dinañ ca ne bu dee ci ngoon gi la ci ñëw dinañ ko tàmbali ci ngoon gi bu dee dañoo xaar ba ci ngoon gi tey ci guddi gi dinañ ko jéem a tàmbali waaye lépp loo xamante ni nag dugg na ci suñu xol ñu xalaat ne war nañ koo def ci kër gi rek bu ñu xëyee dañ koy tàmbali bañ koy tàmbali tamit nag du doon loo xam ne dafay nekk suñ poos wala ñu koy yaakaar ci kenn dañuy xëy rek daal nañ ko tàmbali mbir nag boo ko tàmbalee tàmbali ci ay yooni yoo xam ne la ngay tàmbali lépp da nit ñi balaa looloo àgg nit ñi ne lii mënu cee ñàkk te ka nga xam ne moom nga koy tàmbali nee na lépp loo tàmbali ci sëñ Ablaye Fall Ndar dana àgg kon nag moo tax lépp loo xam ne nekk na suñu xel rek ñu tàmbali ko kër gi nag wàccuwaayu moom niñ koy waxee rek sëriñ bi nekk fi ak mu ñàkk fee nekk sëriñ bi nekk fi ak mu ñàkk fee nekk képp koo xam ne ñëw nga te ñu xam nañ bëgguk sëriñ bi nga nekk ca danañ ca nekk ak yow képp koo xam ne tamit nekk nga ci te li nga nekk du bëgguk sëriñ bi suñ bakkan lañ ci gar muy guddi muy bëccëg fii nag ay jamono la metti woon wante fi mu toll nii metti wut ay jamono la metti woon ndax dañ fay fekkoon yu bëri yoo xamante ne xam nañ ne du bëgguk sëriñ bi ñu jël suñ bakkan nag tay la ko ngir na loolu moom dafiy jóge ba yàlla may ñu ci ndam tey jii nii képp koo xam ne yor nga leneen loo xam ne xam nga ne sëriñ bi bëgg ko maanaam waxuma la jëmmi sëriñ wante sama jëmm ji ne donc di nga ci bàyyi xel ba maanaam boo ko yoree tamit di nga ko nëbb wala nga koy làq wala nga fas yéene ko ci def loolu nag doonut loo xamante nii suñ man-man la doole sëñ Ablaye Fall Ndar la sëñ Ablaye lam waxoon rek dama ànd ko ragal loolu nag moo tax ñu jël suñu ragal nag déposé ko fële fas yéene lépp loo xam ne dëgmal nañ ko suñ bakkan lañ ciy jiital ndax dañoo jël suñ lépp jox ko sëriñ Talla kon lépp luy bëgg-bëggam rek ci lañ fas yéene nekk ci penc mi lépp loo xam ne tamit xéewal a koy def xanaa ñu minaa su jeexal suñ jeexalee nag danañ yalwaane ndaxte loolu ab dong sañ na ko wante fii ak la nga xam ne mu ngi koy def wala ñu koy def ñun wala ñu soxla ko wala sëriñ bi soxla ko suñu xéewal du ko fekkee kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi wan nag la ma waxoon nit ñi rek lu fi nit di def jàpp ne xaadim la du xaadim sëñ Ablaye Fall Ndar la du xaadim sëñ Ablaye Fall Ndar la ndax léeg-léeg ma tàmbali loo xamante ni da nga naan lii mbooloo ko war a def te kenn nit def ko ba mu sotti kon du yow la ñuy ñaan nag la sëriñ bi wax rek lépp loo xam ne tàmbali nañ ko yàlla na Cheikh Mor Talla jiitu sëñ Ablaye fekk ñu Cheikh Ibrahima Fall defal ñu ko ba ndam loolu nag ndam lu mu mën di doon tamit yëkkati nañ ko teg ci loxol Cheikh Mor Talla Fall ndax ñun duñ ci dara. jërëjëfati sëñ Xaadim kàddu yi am na solo ginnaaw lu jiitu sëñ Xaadim sëñ bi di jël kër gi di ko teg ci loxoom xamoon nañ ci sëñ Xaadim ne ku daan dund wàllum jàng la di am ay programme di génn dëkk bi di fanaan ci ay baas ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi yëkkati na kër gi teg ko ci sa loxo ndax loolu amul lenn lum la yàqal ci sa wàllum am ak ci wàllu relation ji nga amoon digganteem ak nit ñi ak loolu daal maanaam nan la sëñ Xaadim taxawee. waaw sëriñ Cheikh loolu moom ña nga xamante ni daal nañoo gis ñuy ami programme di dem di jàngi maanaa di jël ay avance yu cher di ànd ak mbooloo di dem fanaane guddi ba bët set jot ñu yëkkati lañ ñuy jox ñëw jox ñu ko bañ koy dund ak léegi nii liñ man tey jii ni booba mënuñ ko woon te dafay am loo xamante ni ñun la ñu sëriñ bi wax ñu teg ci suñ bët lam ñu waxagul lañ gën a gëm ndax ba at mi ma fi njëkkee nekk ci kër gi am yu bëree bëri yu ci am na boo xamante ne nii sëriñ bi ca liggéey ba la jógee am na yoo xam dañ koy tënk ndax mbirum rajo la booba ñu ngay xëy ci kër sëñ Touba ga am yu xew ci kër gi ñu woo ma téléphone ma ñëw lijjanti loolu ba mu àgg sëriñ bi jóge ci liggéey ba ñëw taxaw bi mu ñëwee taxaw duggul sax ci biir kees gee kees gu njëkk yi ci la taxaw jël ñaari loxoom teg ko ci buntu bi fekk ma toog nii ci mbaar mu njëkk mi mu ne ma Xaadim ma ne ko Fall mu ne ma lépp lijjantiku na ma ne ko waaw Fall lépp lijjantiku na mu ne ma daal kër gi man maay sëñ Ablaye Fall Ndar ci kaw suuf kër gi man maa ko moom te teg naa ko sa loxo bul demati bul dëkkati lépp loo soxla dina la fekk kon loolu garanti la bokkut ak demi programme moo tax jàngkat yi ami seeni programme dem di ko jàngi ku ci dem jàngi ba ñëw dama lay bàyyeeg la nga yor boo ñëwee nuyu sama ma yëkkati la ma yor jox la ko te dematuma dikkuma loolu mu ma wax nag moo tax dematuma ci jàngalutuma kenn la may wax gaañi nag mooy damay wax ndànk di am xaalis
bokkut ak ba may wax lu baax bu baax di am xaalis boobu dama daan wax lu baax di fanaanee wax bët set jot ñu yëkkati la ñuy joxe jox ma ko ma am xaalis léegi nag damay wax ndànk am xaalis ndax ki ma ko wax lam ma wax dama koo gis bul demati bul dikkati toogal ci kër gi lépp loo soxla dina la ci fekk lépp loo xam ne soxla naa ko nag ak lu mu mën a doon wóoru na Cheikh Abdoulaye Fall Ndar du ma dem ci kenn naan ko nii la demee wala nangam ak nangam la aajo ja fa muy jógee sëñ Abdoulaye Fall Ndar ku fay jël teg ko ci loxol sëñ Talla mu jox ma ko bu dee góor la ko jox dina ma ko indil bu dee jigéen di la ko jox dina ma ko indil loolu nag yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal xam ngeen ci dara ndax booba kat daan naa am ay soxla muy xaw a am luy dëgg rek leneen ak leneen kenn koo xam ne man ngaa taxaw fii ne soxla xaadim sàngam maa ko fajal amul loolu moom yàlla def na ko ñu ci bëri nag léeg-léeg ñu am ay xiili xaala wala nangam naan nii la demee wala nangam wante daal aajooy xaadim moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar koy faj moo tax kenn du am sa ñëw ne soxla xaadim si maa ko fajal amut du góor du jigéen du mag du ndaw soxla su ma am danaa toog diis ko sëñ Abdoulaye teg ko sama loxo balaa yàgg nëwu ma nag sama benn morom boo xamante nii yaa ngi dem di xëy wala ngay gonti wala ngay tukkee ka ñëw su ma génnee table caabi fii nii table caabi laay dem nuyu ji sama yaay ñëwaat toog lépp lu ma soxla tamit wala lu may sémb sama dooley bopp laa koy sémbi sëñ Abdoulaye jox ma ko ma def ko ci kër gi kon lépp lu fi di ndam sëñ Talla ko moom kenn moomu ko boo gisee yii yëpp am tamit ba ma ñëwee ci penc dama ne leen dafay am loo xam ne ka uuf penc mi moomoom penc mi sëñ Abdoulaye Fall Ndar moomoom penc mi kon nag bu ma fi sëñ bi tegee kenn ku may bàyyi xel ku dul sëñ Talla amul keneen ku fi mën di def ak ku mën di doon ak leneen looy mën di def da nga koy jaarale ci sëñ Talla mu jaarale ko ci man wante ku ci tëb bëgg koo defee sa yëfi bopp dama naan leen penc mi am na borom sëñ Talla moo fi nekk di sëñ Abdoulaye Fall Ndar ki fi nekk nag ki mu fi teg lépp loo xam ne war naa koo def dinaa ci dem déggoo ci sëñ Talla tamit lépp lu mu ci war a def dina ñëw ne ma xaadim ma ne ko faal mu ne ma nangam ak nangam ak nangam yi kilifa sax day am soxla ci penc mi mu ne ko demal ca xaadim bu ci amee lu muy dégg-déngal dana ko xaadim laa teg fii ci loxoom kon lu ci waay di wut jaarale ko ci moom kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal te la ca kanam mooy gën a rafet la ñu sëñ Ablaye wan ci fii nii la ca kanam mooy gën a rafet yii ñu gis muy ay xar kanam ak yeneen ak yeneen wóoru na Cheikh Abdoulaye Fall la ca kanam moo gën a rafet te sëñ Ablaye wan na ma ko. jërëjëf sëñ Xaadim wax dëgg yàlla li nga wax moom ñun am na lu ñu si mën a seede maa xam naa suñu at bëriwul waaye am na lu ñu si mën a wax avant am na lu ñu si wax mën a wax jamono yii tamit ñuy wax ak yow xanaa nag dañuy posé waat beneen question bu ko defee ñu dugg ci wàllum waañ wi ndax soxna Bintu Njaay lañ doon taaxeeb te ñëw na sëriñ Xaadim dañuy gis bu ndog yu jugee mu yéeg ci moto maanaam laxasaa yu takku deram def armation bu baax daal ndax loolu da ngeen si faral di am ay jafe-jafe ndax nit ñi ngeen tasal ci tëli bi dafa bëri nit ñi woo xam dañoo wuute am na ñoo xam ne yàlla may neen tawfeex bu ñu gisee cortège bi di ñëw ñu taxaw day am ñoo xam ne tamit dañuy dëgërante bopp te loolu tamit ndax ngeen koy dundee ndax mas ngeen si am ay jafe-jafe wala nu ngeen koy kiyee bu ngeen si nekkee. waa sëñ Cheikh mbir boo ko dee def te jërul loolu sa bakkan di nga am loo ciy xalaat lii ñuy defal sëñ Talla nag dañoo jaral suñu bakkan te dama koo wax bërki démb am kilifa goo xam dañoo daje ak moom mu ñëwaat ci kër gi la ma leen di wax dama ne leen dafay am loo xamante ne ñun suñ jëmmi bopp am na loo xamante ni il faut ñu taxaw ci ndax liy tax ñu taxaw ci mooy lii dafa doon ndogu yi mag sëñ Ablaye lim toggee ndogu kenn togg ko ay ndogu sëñ Ablaye da daan toog fii man du ma ànd ak ragal kon ndogom yii nii wërta mën a jóg kenn di ko dogale ci lu la neex du mën a ne loolu moom dafa la ma waxoon sëñ Talla rek lépp luy defar duñ la ci xaar wante lépp lu yàq tamit duñ la ci xaar danañ ci dem ba nga xam ne suñ bakkan des na ca sëñ bi doog koy yëg wala ñoo ñëw waxal ko sëñ bi ndog yi nag heure bu déparé doonul ne xaadim la déedéet sëriñ bi moo taxaw ne bismillah ñu war a jóg war a jàng yëpp yël li nga xamante ni mooy alali sëñ bi dem yót ko kilifaam kon buñ xooloon ne bu kenn ku duggoon ci kër gi léegi war a dem ca ndogu ya tibb xorom war koo def ci cin rek jigéen dina la jaay sa bakkan kon lam jaral ñooña ñun war nañoo jaral waruñoo togg ndogu ba noppi dara di ko yàq war a dara di yàq cortège ba ndax kat niti àdduna yi dong ku ci jógoon war a noo jëm Touba dong soo jiitalee sa moto jërul ngay jiital keneen wala kenn di wàcc duñ wax dañuy taxaw rek taal seen alarme ku ñu yëkkati sa loxo da ngay jàdd kon lan mooy tax na ndogoy Cheikh Ibrahima Fall yi jëm ci sëñ Touba kenn war koo bëtt wala ngay daggarangi loolu laa wax kilifa gi fi ñëwoon doonut loo xamante ni ñun luñ ciy xalaat la wala loo xam ne dañuy xalaat ne lii du am li sëñ bi bëgg loolu mooy ne li sëriñ bi bëggut du ne
bu sëriñ bi ne bismillah ba oto yi tegu ci kaw tëli bi képp koo xamante nii am nga leen loo xam ne nii gëm nga ko sa bopp ba jàpp ne fi mu toll nii da ngaa war a dem ci force wala da ngaa war a lii da ngaa war a def da ngaa war a am benn priorité ci tëli bi mënutu la ne loolu moom bakkan la laaj li laaj bakkan nag doo ko yërëm li laaj bakkan doo ko yërëm li laaj bakkan doo ko yërëm ndax kat da ciy am ñu bëri ñoo xam ne am na loo xam ne dañ koo xamut ndax sëriñ Mourou Abdoulaye gana ji na dina jamono ba muy dem vokaam di dem kër Baye Ismaïla Fall di ko gana ji jaasi ji mooma mag dafay am loo xamante nii du ay caaxaan keroog bi sëriñ bi déparé cortège bi ba war a àgg niti àdduna yi war a dagg cortège sama baay daa rocc jaaseem taxaw ñu téye cortège boobu noonu ba sëriñ Mourou Abdoulaye dem kon waruñu fee nekk kuy dagg cortège sub sëñ Talla ñu koy taxaw nit lu mu doon da koy dëgër lii nuy def dañ koo donn ci suñu waajur lañ ko doonne suñu waajur daan yor jaasi ji ne taxaw ci kanamu sëñ Mourou Abdoulaye lépp loo xamante ni nar naa gàllankoor sëriñ bi wala lépp loo xam ne war naa te du lu gën ci sëñ bi da koy jaral bakkanam kon ñun buñ fi desee di ab taawam nekk ci kanamu sëñ Talla mu yëkkati lépp teg ko suñ loxo suñ bakkan bi la ñuy jaral dafay am loo xam ne nit da koy gis wante da ko dul xam wante lii nuy nekk su suñ deret la ne bu jërut kenn dañ ci mere wala ñu naan lii heure bu suñ deret yëngoo la suñ wayjur daan def dañ koy def ndax ay taxi dong lañ fi baare président génnut ministre génnut kon buñ mënee baare taxi yu ndogu yi dem loolu war nañ ko buñ génnoon fii dogu naa ci Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ñu génn fii président ne toll fële war a egg te njëkk koo yëg ci télé bi barke Cheikh Abdoulaye Fall Ndar bay tëdd mu jaar sama ko wante kon du jàll loolu la ñu jaral mbir mi ñun foofu lañ ne nit nag lu mu xamul da koo xamul wante li ñuy def dafa nekk suñ deret du lu ñuy triser ñun xamuñ triser li ñuy dund nag dañ koy dund mbirum biir la ku ca àggut nag mënoo koo xam wante ku jàpp ne ay triser la da ngaa xamut ñun li ñuy def suñ xol la nekk te dañ koo donn ci suñ deret la ne suñ wayjur jaasi ji moo ko daan yor keroog bi ma xëy Tabaski laa tàggu fii sëñ Talla dem gañik dama demee mut woo Saliou Sarr ab taalibeem la mooy bàyyi àllam yi fi nekk daan na maam Cheikh demal na Saliou Sarr nee ko sama jaasi jam ma dencaloon borom ñëw na ko yëkkati jox ko keroog bi ma ñëwee laa jël jaasi ji defaraat ko mu mel nii ba ma Tabaski ñu def tamxarit màggal biñ defee gàmmu ba ci koor gi laa yeesalaat jaasi ji avant koor ga nelaw na kon dafay am luñ la xam ne buñ la ko joxee doo ko foye doo ci ragal ndax ka ko yoroon ragalut mut jóob mii nii di yor këll bi toog naa mu ne ma Xaadim ma ne ko Fall mu ne ma sa waajur de am nay jamono booba ak Mbaye Fall xumbagu Ndakaaru képp koo xam bu ñu daan defee ay cant ba ñëw ramas ñu fu sa baay nekk dañ daan dem wakaam xooli ko mu ñëw taal otoom ñëw génn la ci guddi gi keneen ku la ko fa ñemee woon def amut kon dafay am yoo xamante ni du ay caaxaan ñun alali sëñ Talla duñu alali kenn moomuñu sëñ Talla ñu moom du ak mbokk doxuñ ci moom ak mbokk doxuñ ci woon ak nijaay doxuñ ci woon ak baay ñun daf ñoo moom moo ñuy def loo moo ñuy dindi loo mel na xel lañ sëñ Talla rek jaa ngeen jëf. jërëjëfati sëñ Xaadim kàddu yi am na solo te ndond daa war a dëgër damaa yaakaar nag ñàkk xam la waaye ku nekk ci dëkk bii di Touba di dund si teraangay sëñ bi ay nit booloo togg seen teraanga ba mu jekk ngir jox ko sëñ bi te ngay dund si teraangay sëñ bi war ngaa mën a may teraanga yi njut sëñ bi mu àgg ak jàmm waaye tamit moom li nga wax rek lu laaj bakkan moom du jar a yërëm li olof yi naan fu ñu feese kenn du fa jooy ab góom waaye lu laaj bakkan moom wax dëgg yàlla kenn xalaatu si leneen jërëjëf sëñ Xaadim sant nañ mu baax xam naa kon dañuy dugal soxna Bintu Ndiaye bu ko defee yéen ñaar ngeen waaw bu ko defee kon dañuy jërëjëf sëñ Xaadim kàddu yi am na solo lool kon niñ leen ko waxee woon ba ñu doog a tàmbali dañoo bëggoon a ànd ak jëwriñ sëñ Xaadim Ndoye ak soxna Bintu Ndiaye ñoom ñaar nag li tax ñu boole leen benn plateau bi dañoo seq wàllum magasin bi kon xam naa dañuy jox sëñ Xaadim ci wàllum magasin mu ubbi si ay kàddu bu noppee jox soxna Bintu sëñ Xaadim bisimilah. waaw sëñ Cheikh loolu li tax ñu ciy wax dafay am loo xam ne ñi bokk pas-pas rek ñoo mën a ànd ab liggéey ndax yaa ma doy dafa metti loo xam ne kenn du ko contrôler te xaalis lay jar ndax magasin bi ay millions lañ ciy def te kenn du ñëw ne kilo ceeb bi fu mu dugg wala ñaar saakoo fi des wala nangam la ñuy déglu mooy suba lay jeex wala ginnaaw suba ñu ñëw remplir comme fees kon koo ciy dugal ku nekk ku lay doy lay doon bi ñu ko sëñ bi tegee dafay am loo xam ne jigéen moo ko man
du loola sëñ bi jox rek yaa koy téyel sa bopp ne kenn du ci am déedéet sëriñ bi dafay yëkkati responsabilité jox la waan dina am looy man ak loo mënut dafa am loo xamante nii séddale dafa am ñu ko man ndax lu mel ne pombiteer bi ci ngoon gi lañ koy peese ba muy doon juróomi cin lu nekk dinañ ci def 15 kilos soble 15 kilos pombiteer loolu dañ ko daan natt mu fanaan wante dafa am loo xam ne lu mel ne laaj la ak jimbo ak yeneen yaa nga xam ne aju maanaam boo ko nattee yow mën naa ëpp wala mu yées wante jigéen kat dina xam ne lii kat bu ma ko defee ci nokkas bi dina doy te dinaa ko mën a saytu ba nga xamante nii maanaam ak yàq du ci am ndax boo tibbee lu ëpp jox leen duñ la ko delloo dañ ko ciy def amaana bu ëppee mën naa yàq fii mën naa yàq fee ndax bu kaani gi ëppee perte nga sa kaani te ñu ngi koy yot tamit amaana mën na leen a bañ a gënal wante jigéen bu ca duggee dina xam ne lii kat bu ma ko defee ci juróomi cin yi dina ko saf te du ëpp laaj ji tamit bu ma génnee lii bu boobaa lenn loo xam ne mas nañ ko fee gis ne lii kat dañ koy tuuri ci kër gi amut kon ñi ànd ñoo xam ne lii kat dañ koo bokk te xam nañ ci benn poos lay jógee te poos ba muy jógee kat ña cay def dañ caa bokk kon poos boobu war nga koo sakkanal looloo tax mu doyuñu ci lépp ndax boobaak léegi mu ngi bëgg a def ay fan léeg-léegi dara day manqué nii sax moom jëmi boppam damay gis mu dem jënd ko lu mel ne xorom wala nangam ak nangam kon loolu daa war a leer ci bopp nit ñi ànduñ ngir ay leneen déedéet dañoo ànd ngir bokk bëgg-bëgg ma xam pas-pasam fi mu toll ci sëñ bi ak yërmandeem fi mu toll ci sëñ bi moo tax bi loolu amee ma ne ko soxna Bintu mu ne waaw ma ne ko wàllu kaani geeg poobar beeg yenn yi féetewoo ko di ko nat heure bu jeexee nga ne ma jeex na ñu dem saytuwaat ko indi te lépp loo xamante nii nekk na ci magasin bi am na ci yoo xam ne bu ko poosam manee wóor na Cheikh Abdoulaye Fall ndax du ma ko yëg day dem jënd ko ñëw ne ma nangam ñii de dama koo natt mu xawoon a manqué wante ne mottali naa ko fii ak suba nañ ko wutaat kon loolu nit ñi dañ koo war a xam te doonut ab jaambur ci kër gi liñ doon ci kër gi la doon ci kër gi kon bu loolu amee mu yor cër boobu noonu war na ñoo xam ne soxna Bintu mii kat kuy defaral sëriñ bi la wante yàqalul sëriñ bi ndax kat bu doon ñun dañoo taxaw di yàqal sëriñ bi am na loo xamante ni maanaam waxuma la ñi bokkal kër menn at mu demee ñaareelu at du mën a continuer am na loo xam ne mënoo ko yoreel borom baatin di ko yàqal ba noppi mu bàyyi ca la neex loolu na ko nit ñi xam bu baax a baax jàmbaar la bu baax a baax te liñ bokk wax dëgg yàlla mu ngi koy rafetal mu ngi koy sàmm bu baax a baax ngir sëñ Abdoulaye Fall Ndar mi nga xam ne moo tax ñuy def yàlla nañu bokk fay kon loolu lañ ne woon nañ ko leeral nit ñi bu ko defee ay kàddoom mu yëkkati ko ñu xam ne kat nii la taxawee ci liggéey bi. jërëjëfati sëñ Xaadim kon soxna Bintu dañ lay jox nga sof si kàddu yi sëñ Xaadim yi rek li mu ubbee ci wàllu magasin beeg yooyu. bismillaahi rahmaani rahiim auzu billaahi mina seytaani rajiim ñu ngi leen di nuyu bu baax di siyaare di sant sëñ Mor Talla Fall te ñaan mu yàgg fi loolu te wér ñaan sëñ Amdi Modou Mbène mu yàgg fi di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér di commencé ci kàddu sëñ Talla nag sëñ Xaadim maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare kàddu yi rafet na lool macha allah ndax sëñ bi mënoon na laa jox tam nga bañ ma cee boole wala ma dugg ci nga am noo doxeek man te bu boobaa damay xam fu may yem waaye nag defoo ko sëñ bi dafa yëkkati lépp teg sa loxo ngay ku mat njiit ku bëgg sëñ bi ku ko safoo ku ko faale ku ko fonk loolu nag moo tax nga yor lépp nga boole ma ci yëkkatiwaat lépp tegaat sama loxo ma ànd ko yow sa kàddu rafet na waaye nag li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko sëñ Talla defal ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar njaboot gu bari te barkeel ak xéwal gu na gaañu goo mën a dimbale sëñ bi ak mboole mujj di barke sëñ Tuubaa ak sëñ Ibra wax ji rafet na maa nga sëñ beet sëñ bi li ci war lépp sëñ Xaadim mi ngi koy saytu xam naa nag dara manqué wut moom dara manqué wut diw gi moom saa boo ñëwee bu matul 40 bi doon tam dana ma 30 dara manqué wut pomme de terre bi chaque jour ñeent fukki saako yi su tegut da koy ëpp soble bi bu ko tegut ñeent fukki moom it da koy ëpp pomme de terre bi laaj ji lépp ay carton lay doon vinaigre bi poobar bi dañuy wal ay siwo teg ndax lépp dañ koy saytu bañ dara manqué wala dara xajam wala dara bañ a tilim ren jii suñuy siwo la ñuy jël wal ba mu egg casquette ko yëpp su ma xëyee suba teel ñëw fekk sëñ Xaadim joxe soble joxe pomme de terre man tam li ci topp ma joxe ko li nga xam ne mooy neexal togg yi masi bi jimboo jeeg laaj bi yëpp maa koy joxe dëbb noo ko séddale soxla itam dëbbaat noo ko séddale ndax sëñ Talla daa fonk sëñ Muntaxa lool fonk na ko lool jox na ko cër wasilaam nag di sëñ Amdi Modou Mbène foofa la ñuy jaar doog a dem sëñ Muntaxa
Cheikh Ibra nag boo nekkee ci këram la ngay def dafa war a sell war a am diine war a am lislaam ñun nag bala ñoo ñëw fajar la ñuy ñëw sangu ba set jàpp ba sell doo ko jëm ci liggéey sëñ Bamba bi waaw sëñ Talla ñu ko sant ñu nekkal fi sëñ Talla bu noppee sëñ Talla yor sëñ Amdi Modou Mbenda sëñ Amdi Modou Mbenda yor sëñ Muntaxa ñu ñaan sëñ Talla yàgg fi lool nag te ànd ak wér yan bi oyof lool dara manqué wut matt maa ngi nii añ bi ni toggal dong gi saa bu xëy dana taal juróom bi mbana mburu mi maa koy dagg ma dëggul juróomi saako dagg ñeen chaque jour café gi bu seggee mbana ci suba gi bu añee seggaan mbana sëñ Talla daal li ñu koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér njaboot gu tekki te barkeel li mu bëgg ci yoonu Cheikh Ibra ak yoonu maam wi mu man ko yan bi oyof tooy nag man moom la ñuy ñaan ñun dong nga yëpp a ko bëgg nag ñëpp a ko bëgg ñaari Baay Faal ba fi taxawee da nga naan ñoo gën a bëgg sëñ Talla amuti noonu te du mën a ami noonu ndax sëñ Talla sëriñu kese la sëñ Talla doxiwu dara xëccuwu dara ñuutiwu dara di roy magam ju baax ci sëñ Modou Ablaye Fall Ndar yàlla bur yàlla yokk ay leeram taam ci barkeem sëñ Talla nii la toppee woon sëñ Modou Ablaye kon lu baax rek lay mën a am sëñ Cheikh Bintou tam yàlla ko fi yàlla bàyyi ak rakkam moom it waaw kër gi genn kër la du doon ñaar ba mukk sëñ Ablaye Ndar Fall moo fi nekk sëñ Talla sëñ Ablaye Fall mu neex sëñ Talla mooy sëñ Ablaye mu naqari sëñ Talla mooy sëñ Ablaye dañuy ñaan nag mu yàgg te ànd ak wér lim li bëggal ci yoonu maam bi daal yàlla ko sëñ Ablaye eggale barke sëñ Tuubaa si barke sëñ bi lu ci dëng nag maa ngi koy tuub te di ko jéggu gétt gaa nga ne sëñ Ablaye Fall Ndar tam li sëñ Xaadim wax rek du ma ànd ko ragal da daan wax du ma lobb man Ablaye Fall Ndar damay taxantaal du ma lobb kon loolu mi ngi fi ba tey di jut sëñ Talla saa bu soxlaa suba ba ca ngoon lu ne li sëñ Xaadim wax rek day saafaraw ñëpp a ko yéene barke Sëñ Fall ca kaw ca kanam rek bisimilah sëñ Seex jërëjëfati soxna Bintu wax ji positif na am na solo lool jërëjëf sëñ Xaadim ñu di leen fàttali ne yéen a ngi ànd ak Ndar Fall Info seen émission li si biir ndogu yi kon tey ñu dalaloon ñaari jëwlin yi nga xam ne moo yor kër sëñ Ablaye Fall Ndar gii ci Mbàkke di Serigne Xaadim Ndoye fekkoo soxna Bintu Ndiaye mi nga xam ne moom itam ñoom ñaar ñoo ànd yor magasin bi kon ñu di leen sant di leen gërëm di encore une fois di ñaanal Serigne Talla moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Abdoulaye Fall Ndar di ñaanal taalibe yi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel di ñaanal tamit njabootam gi di ñaan tamit yàlla ñu suñu borom defal tawféex ak taysir gudd fan ak wér-gu-yaram mbir mu jëm ak aajo faju kon rendez-vous suba ak jàmm incha allah seen émission li si biir koor li si biir ndog yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall Info Ndar Fall Info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jot nit boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall Info mooy seen bi jaamu seen soxla